chaîne YouTube Asrar. dafa mbokk internet yi jartul nuyoo bi ñu gudd jëmm jàng yi sëñ Mame Cheikh leer na feeñ na keroog sur BG wane preuve am wane boppam yéen a jot a jëflante moom xam ngeen ko sëñ Mame Cheikh ñoo ngi lay nuyu bàyyi la nga néew ñu lay seetaan sur BG TV. jërëjëf buur ñu ngi lay fay di wax in uridu illa lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib yéen waa BG TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare jërëjëf. sëñ Mame Cheikh tey dañuy bref fan yële am na lu ñu fa jooytu ci sëriñ si nga xamante ne que dañuy jël garab Viagra yi di ko dëbb di ko boole ak ay sunguf di ko jox ñi nga xam dañoo am problème mu néew kattan man nag gis naa ci biir boo xam ne jaarul ci benn intermédiaire yaay dem wutali ko sa bopp jat garab ga xas ko defal ko def ci bouteille jox nit ki moo tax tey ma dellusiwaat tey ci bouteille bi secret bi lan la. waaw gis nga kattan li jëm ci wàllum kattan dañ cee war di waxtaan bu baax a baax a baax. ndax mbooleem ku fi taxaw ku fi judd ci ñun kattan moo la fi indi. ndax wàllum loolu dañ cee war di waxtaan di ci kii. bëri na ñoo xamante ni néew kattan mën naa tax ñu yéex a am doom. wala ñu jiñ ko jigéen gu fekk na ci góor ñi la. léegi nag bu nit ñëwee ci sëriñ bi di wax ko jàngoro. nga dem ci pharmacie bi jënd ay garab dëbb ko boole kook sunguf jox ko kooku bu deewee yaa ko rey. moo tax man lii maa ko gënoon a mën a def sunguf. ba jàmbat li bëree laa taal sama oto dugg ci àll bi daggal li yëpp sama bopp raxas ko ba mu set ma def ko ci biteel yi du ma ci def toq ndox su ma la ko joxee yow yaa koy defal ni nga koy defaree sa bopp moom la ko waxee. te lii kenn du ci jël lu man lu ëpp ñeenti biteel te doo sant yàlla wàllum néew kàttan moom ak ñàkk am doom. même jigéen ju taxaw sax lii day tax nga am doom. day raxas biiram ba mu set day raxas biiram ba mu set. mbooleem ku ndoxum siit sonal fexe la am lii. mbooleem ko am hémorroïde bu génn bi ak bu nekk ci biir yëpp fexe la am lii. même kuy ballonnement de sonal tamit fexe koo am. mbooleem takk-takk yu nekk ci biir li muy faj sax man mënuma laa wax lépp. mais sëñ bi kon garab gi moom lu mu doon ak fu mu jógee. garab bu yéemee loo tax boo gisee defuma ko sunguf defuma ko dara maa ko defee nii sama bopp ngir lu wóor. ñii nag ñenn ñi nga xam ne mënuñoo faj kàtt nag yooyu dañuy dem di dëbb ay sunguf ak boole koog ay ngóor ak yu kenn xamul di gën a lor nit ñi. lii nag mooy loo xam ne daf lay faj ba nga wér delloo la comme na nga meloon 18 ans wala na nga meloon 20 ans. dëgër këcc jigéen ju mënta am doom lu mu taxaw indil ma ko yow buur ma defal ko mu am doom su ma ko joxee ñeenti biteel balaa ñeenti biteelee jot mu ñëwaat sant yàlla bu baax. moo tax du ma ci def ndox du ma ko dëbb du ma ko def ne nii laa la koy joxe wax la ni nga koy jëfandikoo jërëjëf. waaw loolu de defe naa ne wax gënu koo leer buur bu la neexee indil ma ku am jafe-jafeem ma faj ko mu leer loolu de ñi may dëgg la ak wóolu li ngay def sëñ Mame Cheikh ma gis fi ndomba yu yéeme nga ne ma ndomba yi bu ci nekk dafa am ci lu muy dox. waaw ndomba yi xamal li ëpp ci li may woo. ci réewum Sénégal yi ay ndaw la ñii amuñu liggéey ñii amuñu kaaraange. te wut liggéey boo xëy def da ngaa war a njëkk ci sa jëmm ji bayre am na ñoo xamante ni da ngay gën a mën dara sa moroom. sa morom mi ñëw déposé ñu jël ko da ngaa amul bayre da ngaa ñàkk bayre moo tax ma defal ndomba yoo xamante ni mooy bii ngeen di gis mu nekk ci deru weex wi deru bëy wu weex la amul dara lu ñuul beneen bi deru bëy wu ñuul boo xamante ni cat làmmiñ bët yaakaar muy tas ak lépp loo xamante ni gàllankoor ci doomu aadama boo amee ndomb gi jeex na ci yow ndomba gi weex gi rek moo lay may bayre may lu ubbeeku lépp loolu lijjanti boo ko takkee day sotti waaye gis naa ci ku ñuul ko tamit gu ñuul gi mooy deru bëy wu ñuul yi moom kaaraange la ci protection lépp loo ragal doo gisante ak moom moo xam muy police wala gendarmerie wala agression wala tul wala lu mu mën doon lépp mi ngi ci ndombe gi. am na kaaraange am na laaptaange am na lépp cat làmmiñ bët lépp dala koy musal. moo tax ma defaral ko ndaw yi nga xam ne dañoo toll ci liggéey ak ñi nga xamante ne bëgg na am kaaraange ba pare bëgg am liggéey. yow gën émission bi passé am na lu ñu waxtaanee woon ci nopp muy yéem doomu aadama yu bëri ndax man léeg-léeg gis kilifa gu la woo man am na ci kilifa bu wér gu ma woo sëriñ la comme yéen. na ma sëñ Mame Cheikh de xaw ma ko miinu ma waaye xam-xam dëgg lay waxtaanee. gis nga nopp dinaa leen ci woon benn léegi ci table bi. boo xamante ni man bu ma ko liggéey doo ëpp ñetti fan. billaahi wa rabbul kaabati. du ëpp ñetti fan da nga koy ëw bu la neexee nga takk ko bu la neexee nga def ko sa poche bu dee jigéen bu la neexee def ko ci sa saak. bu ma la ko joxee soo ko defee boo xëyee suba am ci sa résultat gën ngaa yàgg du ëpp ñetti fan. benn bu ma la ko joxee li ngay werd yow bu ma la ko defaree pare li ngay werd bëriwul dama naan la werd ko heure boo xëyee werd ko nangam yoon soo ko defee moom ci jëmmi boppam mooy ñëwal boppam bu fekkee nekk fa moom moo lay woo téléphone boppam
force koo ko def moom du jaas. munoo rëcc. te ci lixlaas laa ko jaaree dinaa leen woon xaate bi ni mu demee du ma leen wax lépp. da nga koy codé. dama koy codé. sëñ bi bu dee ki bëgg a samp la. waa samp man dama koy defee ci ñaari yi suufu garabu sato aljana ñi xam sato aljana xam na ni mënee meññ ak ni mënee bëri doom. ak ni mënee am di mbëree njariñ. mooy sato aljana. en même temps tamit dama koy defee ci géej nga jàkkaarloo géej ma ñëw gas sa tànk yi. benn bi nga dugal ma gasaat beneen bi nga dugal ma jël càngar bi gas ci digg bi def ko ci wax la werd nga summee ko ba seet nga werd wi bëriwut 100 koros nga koy werd nga pare nga sangoo loolu nga xool. parce que yow genre secret yi ngay wax sëñ bi yow. waaw alxuraan la xamalan la. fan nga jëlee secret yi man mooy sama problème. waaw xamalan la man sëriñ si jëngul ñooy sama problème. sëriñ si laa bëgg ñu jàngi te bàyyi seen taqalaatu yi ñuy def ak tamit naan xam naa lii gis naa lii at mii lii fi xew at mii lii di fi xew xam nga loolu. yow nit ki daa am problème ñëw nga gën koo réeral waaw loolu lu muy jariñ wala ñoom kañ lañuy concurrence de football bi de ñi ci weeru bari na kan bi de trop sax gisaat naa sax ñu si génnaat di reposté yu kenn xamut yow boo amee gàcce man de bu doon mën a dootuma génn ci réew Sénégal génn moom nee na sëriñ si ñoo koy xeex rek déedéet kenn xewul xamalal la génn ay vidéo yow yàgg bëgg daal ci kaw waxindoho mafaatihul xayb laa yaxlamuhaa yow bu fekkee ne yow li ñëwagut nga di ko wax léegi yow loolu nga ciy génne wala suñu borom ngay njëkkanteel ci dogalam yi kan ngay njëkkanteel yàlla ngay njëkkante war a kana bu dee Sénégal ak Égypte ñi doon football xam nañ ne ñaari équipe bi ñoo doon xëccoo waaye yow li war a xew tey suñu borom di ko dogal yow nga di ko wax tey te mu war a ñëw suba koy xëccal yàlla te dégg naa Sëñ Bara Ndiaye wax ju am solo mu ne yàlla du may moroomu yàllaam te sëriñ si nekk di ngan lu di yàlla yu bu fekkee ne ngeen a bëgg a jaay ak yàlla yu da ngeen dem lu mel ne Inde wala dara foofu nga xam ne moom noo mel même boo juddoo sax am lu mel ne ay mooy li ay lu mel ne ay gent ginnaaw wala dara sax ñu lay jaam. waaw foofu day moom lu fay baax. waaw bu fekkee da nga bëgg a ngan lu génn la Sénégal ndax fii ñun gis nañ fi ku ne. dañ fay am ay waliyu am fi ay sëriñ am fi ay nit alxuraan am fi ay nit daara kon mënoo fi bu fekkee ne ñun li ñu bëgg mooy ngeen taxaw ci soxlay jaam yi faj ko. te ngeen di wax alxuraan te bàyyi nit ñi ngeen di tànqal ci xam naa léegi ay at mi fan yii maa ngi dégg naan at mii lee ci xew ak ay at mi nangam nag ay 50-50 laa yu kenn xam kenn laayu ko loolu li mu war a wax mooy na wax li nga xamante ne mooy saafara soxlay jaam yi te buñ génnee di may secret jaam yi ñi bëgg xaalis ñi ngi fi ñi bëgg liggéey ñi ngi fi ñi bëgg a tukki ñi ngi fi ñi bëgg ay kayit ñi ngi fi nan dimbali ñooñu danaay seen caaxaan yi ñu def waaw loolu de muy dëgg waaye sëñ Mame Cheikh man dama gis ni mbiru Zulmani ya doo ci wax dara déedéet lu tilim wala lu taq wala lu salte man nii laa mel alxuraanul karim mooy sama téere lépp lu may faj laa koy faje ndax moom laa jàng moom laa xam moom laa maîtriser du ma def leneen donte nag gëstu moom da ngay gëstu yaatu xam lu bëri teg waaye heure boo demee ba xam da ngay xam ne lépp fii lay mujj alxuraan maa farat naa fi kitaab min shay lépp loo bëgg a def ci lu ñaaw ak ci lu baax lépp mi ngi ci biir alxuraan xëy na nga maîtriser ko wala nga bañ ko maîtriser kon man alxuraan du ma ko weccu dara man maa ngi ci alxuraanul karim man maa ngi ci alxuraanul karim tey man sëñ Mame Cheikh tey damay ñamal gars yi beneen mbir doon nee naa woon leen sëñ Mame Cheikh borom xam-xam la bu wér mën ci bii boor macha allah mën ci bee boor gars yi taxaw ci télé bi naan dañuy calculer ay ilmul na jóom ay xaati dama leen ni wet di gis bokk ci am na sëriñ Cheikh boo leen ne woon va au tableau du njëkk mënuñoo bind firiñu jànguñu sëñ Mame Cheikh ñu ne ci tableau jeex na tey mu neex tey buur kenn du man sëñ Mame Cheikh tey yaa may wax yow li ma bëgg a wax sëñ Mame Cheikh demal ne tey na génnal ne rek sama caméraman gis li ngay def tey dañ leen a bëgg woon loo xamante nii ci biir xaatimu Suleymaan la képp koo xamante nii feebar nga ak feebar bu la mën a dal ak bis bu mu mën a doon boo ñëwee dañ koy adat sa tur ak sa turu yaay ak bis bi nga ñëw ci weeru olof wala weeru arab bu nga ko xamee da nga xam feebar ba dimanche la la dal wala lundi la la dal wala mardi wala mercredi wala jeudi wala samedi wala dimanche buñ ko xamee dañuy xam ba xaatim bi nga xam ne buñ la ko bindalee ak garab gi muy àndal ndaxte lenn tur yàlla bu ci ne am na garab bu mu jàpp soo ko boolee boo koy jëfandikoo balaa bis bi nga koy commencé woon delsi bala moo delsi nga wér peut même noonu tamit lañ ciy ubbee xam naa tey li ñu commencé mooy xaatimu Suleymaan bi lañ leen indil comme nii sëriñ si nga xam ne jënguñu nan ko bàyyi xel bu baax a baax comme nii ci xul huwa misaal bi rek la lii lépp loo xamante ne dal na la su la ko joxee ak feebar lu mën a doon
donte da ngaa dem ci docteur sax ñu ne xamuñu leen dal soo ko jëfandikoo da ngay tane moo garab bi mu war a àndal bu la ko waxee. tey mu leer de. tey mu leer naa ñu kay. moom kay dana leer tey nee naa la mbojo yi moom tey. danañ toogi. danañ toogi maanu xaari. nga def nii gis nga bii li tax moom solo mooy. dafa jàpp tur yi nga xamante ne amut araf yi nga xamante ne amul ci Faatiha. muy turi suñu borom yi dañ ko cee génne mooy li mën a fardu jabaaru ba pare ma am ay turi rawxaan am biddiw yi nii lay demee. léegi fii ngay dugal fardu comme nii araf yi mooy yi nga xamante ne amul ci Faatiha. amul ci bismillahi rahmaani rahim. waaw alhamdulilah ba mu jeex amu ci. te muy turi suñu borom yoo xamante ne dañ ko cee génne jabbaaru sakuru sabaabu sabaabu shahiru xabiiru kii comme nii. su ko defee nga ñëw ci côté bii yi ñu ci dugal mooy turi jinne yi nga def nii nii xam naa temps bi dañu ko may. fii nga indi fii biddiw yi. parce que ñoom secret bu grave damay wax ni. lu yéeme la ndax li ci kaw mooy turu suñu borom yi nga xam ne bokkul ci fàttali kitaab. waaw fii ngeen fi geneen wet gi mooy turu jinne yi. waaw fii ngeen fi biddiw yi fii ngeen fi Jibril Mikaayil ak li ci des nga mottulee ko ay rawxaan. gis nga boo ko liggéeyee ba pare fii nga ñëw dugal xaatimu Suleymaan comme nii yaakaar naa yéen ñëpp miin ngeen ko. comme xaatimu Suleymaan bi nga def nii damay dugal bët bu njëkk bi rek nga xam ne gis na noonu lañ koy toppee. bu yeggal gaa yi piraat la. waaw nga def nii bët bu njëkk bi rek laa leen di dugalal. xaatimu Suleymaan moom yaakaar naa gaa yi miin nañ ko bu baax. waaw moom lañ may nappee lu moom la ñuy nappee gaa yi rek. waaw léegi nag ñu leen koy dugalee. xaatimu Suleymaan yomb na rek léegi boo ñëwaatee fii da ngay def fii xaaf toppoo ko noonu ba mat def nii. waaye absolument day toog comme nii soo paree nag gis nga lii bu fekkee ne ku ñëw xool nga ko xam ban feebar moo ko dal. ak feebar lu mu mën a doon. da lay wax ban heure nga koy bindal lii ak ban reen nga koy booleel moo xam reenu ngeer wala lu mu mën a doon soo ko boolee moom bu ko sangoo bis bu ñu ko commencé sangoo bala moo del si feebar bi lu mu mën a doon bu demoon ci docteur yi ñu ne ko mënoo wér xool na la ba sonn mënoo wér. su ko jëfandikoo day tane. comme nii nag lañ ci ubbee comme nii am na loo xam boo ko bindee nii ba pare da ngay jël aaya alxuraan yi nga xam ne ay comme ça li nga jël rabbana aftax baynanaa wa bayna qawminaa bil haqqi wa anta xayral faasiqiin jël faxasallahu ayyaatihi bil fathi noonu nga koy toppoo jël juróom-ñaar bisu dimanche bu nekk da ngay bind aay yooyu bu ci ne nga bind ko juróom-ñaar yoon bind tey dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi ba dimanche di desuwaat nga koy soo commencé sangoo bala ko juróom-ñaari parfum yu bokkut ak juróom-ñaari sungu fi was-wasoor yu bokkut loolu daal boo ko defee képp koo xamante ni ubbeeku ba nga ubbeeku ba jaaxal ñëpp ci wàllu wërsëg di nga ko am ba tey ci wàllu nopp xam naa foofu la ñuy tëjee ci wàllu kii dañ leen woon benn boo xamante ni ci nopp lay dox nga xamante ne mooy nopp bi nga xamante ne du passé ñetti te sëñ bi lépp man li ma jaaxal mooy ci même xaatim bi la. waaw ba tey gis nga bii bii dox ci wàllu noonu mooy bii gis nga bii boo ko defee nii
sëriñ si bind leen da leen bind di génn di wane lu leer. waaw tey wane lu leer. bàyyi naq saale tappale yi. gis nga bii nopp du ma ci liggéey nopp mu passé ñetti fan. mooy li nga doon wax li nga doon waxtaanee sànq. waaw waaye nag dama du ma leeral lépp damay won rek fii lay duggee nii ngay def. ab sëriñ day jàng mën a dugal xaatim mën a def. mën a dugal xaatim mën a génne. mën a génne. xam nu ñuy tijjee xaatim ak nu ñu koy tëjee. fii nag ngay fii nag fi la secret bi nekk fii nii ko defee nii nga ñëw fii. sëñ yaa ngi wane lépp de. non du kii. bi da léegi bu ko defee des na am na lu mu des sax dafa am wir doog yooyu ak ni nga koy jëfandikoo bu mën ngaa dugal xaatim bi bu ko defee nga àggale saar yi. lii moom ay épisode lay doon ñu jàngalaale ci nit ñi sax asraar di leen ci may ay secret yoo xamante ni bu ko defee ñu mën a xàmmee sëriñ si wax xam-xam ak sëriñ si yor làmmiñ wu rëy ci kii bi naan at mi lee xew ak. du benn lii xewut ak nangam naa yooyu ñun laaj ñu leen ko. Sénégal dem fenn dañ koy gañe du jël. dañ koy gañe du jël kubak ñoom ñëpp am nañ damay xar géej géej. yàlla waaw damay xar géej yàlla weer nañ. gis nga lii xuntu beeg ñu naan may borom daal. lii daal noob bi ma ciy liggéey du ëpp ñetti fan. waaw du ëpp ñetti fan. ay daal man daal ñi tax ma jóg fi mu toll nii commencé indi ay leeral. sëriñ si yi di génn ci kii bi. naan Sénégal du fi ma sa indi Coupe d'Afrique ak benn. ay at mi lee xew ak. lii di xew ak dina deew ak. kilifa sangam dina dee ensemble léeg tiital kilifa yi ñu di ko wax. yëpp daal. loolu laa bëgg mu jeex ci réew mi tey te buñ génnatee. ñuy wax nit ñi xam-xam te noppi. waaw man li ma jaaxal sëñ bi. yii dama laa fekk nga taal ko balaa ñëw tëj lii. sëñ bi lii nga taal nii lu mu doon. man sondeel dama ciy seet da ngay dikk toog wax ma sa soxla ma taal sondeel bi mu tàkk. kon fi mu ne nii li may xool sondeel bi di la wax say mbir du dañ. nga sore ba lool bu fekkee ne fi ma wooy mënu ma daal la si xaaral ma taal sondeel bi taal juróom-ñaari sondeel di xool sondeel di la wax te du mën a wax du dañ. macha allah xam-xam dañ koy jàng loolu laa bëgg gars yi. dañ koy tarbiyewu dondo mën na am na solo lool waaye boo doon noppal demal nga jàngi. soo amul xam-xam tamit nga nopp bàyyi menace waate yi bàyyi tëkkuwante yi. bàyyi ay xuuxalaate beeg nappaate yooyu yoroo dara lu wér. maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu. gis nga yërmaande suñu borom jow ku mu ci xas dugal kenn mënu laa lor kenn mënu laa génn ci yërmaande waaye ku mu ko xas xañ tamit kenn mënu ci la cee dugal. nit ñi nan bàyyi sëriñ si man sëriñ si buy menacé ay ku ma def lii di nga fay ak ay ñi ci taq di nga fay ak naa mënuñoo fay seen bopp mënuñoo taal seen bopp laa muñ wéree ak wax lu amul xam nga fii boo waxee lu amul am na ko fi génnoon waxoon na day xar géej gi kan moo ko ëppoon bés jamono yooyu. kenn waaye léegi anam. ma nga toog jàpp léegi damaa bëgg xam ñu xam sëriñ si ba xam dañuy ñaan wala dañuy comédien comédien am na ñun ci xam ay ñoom saa neex. ñoom Diop Fall mbëkk ñooñu. bu fekkee nag ñoom dañuy comédien ñu wax ñu ko. te bàyyi gars yi ñu ñaan yàlla. lu xam ne yàlla lu sérieux la. lu sérieux la lu am la te du fi jóg. du fi jóg ba mukk. gis naa fi borom xam-xam yu ma nawloo seen xam-xam. dinaa fi tudd ñett nga xam ne man dama leen di suivre ñoom ñëpp laa xam ñi fi wax ay caaxaan ak ñi fi tappaleeg ñi fi wutub xaalis ñëpp xam naa leen. waaye ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye mi nekk TFM di Astafara ñekk Walfadjri. kooku maa ko xam. kooku borom xam-xam la borom kënsu. kooku lim lay wax da ngay xam ne kii dafa. bi ma koy xam ak léegi man ëpp na 15. dafa bëgg kii. am na ku ñuy wax soldat. xaw ma ko ñii ne xaw ma ci kenn ci télé bi rek laa leen gis. kooku tamit ku am xam-xam bu génnee xam-xam lay wax. am na tamit keneen ku ñuy wax Makhtar Sylla. waaw Cheikhul Asrar. kooku tamit bu génnee xam-xam lay wax. ñi si des nag ñëpp ay tappalewaatee ak xuuxalaatee ak réer làmmiñ wu rëy loolu laa bëgg ñu bàyyi ko. ak ça. wala loo xam ne lépp lu faay def te ñi ñuy xuuxal ñëpp nag ku fi ñëw man dinaa la defal kaaraange goo xam ne ci suñu ñël laa koy def. signal gerte billaahi wal qur'aan azim sëriñ bu la liggéey wala sëriñ bu la jugal guddi su xëyee yaram wi da nga koy jamatee ba yaram wi yëpp yàqu. signal la kenn ni signal mel ci ay dëkk noonu la yaram wi di mel ci ay jamate laax te loolu bu la ko liggéeyee ba da nga koy def soq ba pare rek denc ko fenn rek yow ku la jugal guddi sëriñ baag ka fa yóbbu sa turo yëpp suñu yeewal seen yaram wi du leen mën a dara kon tey émission bi foofu lañ koy yemale. deuxième épisode la am. deuxième épisode la. émission yi moom day nekk yoo xam ne yu ñu def lu yu bëri di jàngal ci table bii xam-xam génn leen sëriñ si xamul dara ngeen mën leen a xàmmee ak sëriñ si wax xam-xam
jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.